bay te mu am engrais de fond ci diiru ñaar ba ñetti fan laata ma ji ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. bu dee toolu ceeb mbokk dugub gerte boo xamante ne mus nañ cee bay damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko jàppale ne NPK mooy azote phosphore potassium damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk jàppale ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da ngeen bokkul ak kenn ci téléphone rek bàyyi ko ci loxoom Touba Kër Niang communication chez Mamor vente en gros ak demi gros lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash card écran connecteur chargeur back cover habillage accessoire pour bépp réparation wu téléphone loo soxla ñu réparer la sa téléphone matériel ba moom am na ko maam dafay dem ba Chine dem Dubaï indi marché. ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen di nuyu di amaan mbégte contentement di jàkkaarloo waat ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu mbokki réew mi ak mbokki bitim réew di nuyu ñi nga xamante ni mbokk yi ñoom la àndal ci liggéey ñu suñu sponsor ñu ci mel ni waa Touba Kër Niang communication chez Mamor nee naa ñooy jaay téléphone yu baax yi te dëgër ña nga ca Colobane ak ca Tëngéej boo demee Colobane ña nga ca cantine numéro 348 boo demee Tëngéej ña nga ci jardin public ba numéro Tëngéej bi ku ko bëgg da ngay def 78 433 80 70 433 80 70 di nga jot Moustapha numéro bi nga xamante ni mooy Colobane nag da ngay def 78 183 41 49 183 41 49 di nga jot Mamor mu wax la ni ngay def ba yegg si foofu nee naa dañuy jaay en gros di jaay demi gros di jaay lépp les accessoires en même temps di réparer ay téléphone ku fa ñëw di nga bëgg waaye kenn du waa Green OK mi ci engrais bu baax bi nee naa la ku bëgg sa tool baax naat ñoom ngay dem seeti ñu jox la li nga xamante ni moom ngay def sa tool picc du la sonal gunóor du la sonal ku bëgg a jokkoo ak ñoom mbokk yi da nga def 77 182 99 80 77 182 99 80 di nga jot Alpha mu wax la ni nga xamante ni noonu ngay utiliser sa engrais waaye mbokk yi ku ne xam na ni waa Jàmbaar production ñoo woote woon le 8 octobre fële ci arène nationale combat bu doon dox ci diggante Zos ak Ada Fass ñuy félicité Ada Fass di encourager Zos waaye ku ne lamb ne mystique ku ne lamb na sëriñ looloo waral tey ñu déplacé wu ñëw fii ci Malika fekk si fi kenn ci koo xamante ni macha allah marqué na empreinte am ci làmb daf ay preuve ci làmb ba ñëpp nangul ko ci làmb kookoy kan Serigne Mor mu Serigne Babacar Sy tey moom lañ seet si fii ci Malika fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ku ne xam na ni keroog moo indi Ada Fass duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi sëñ Mor ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Naar waa ñu ngi lay fay bu baax ginnaaw ba sant yàlla ju seen TV sant suñu ñaari waajur di sant suñu yaakaar arnaak alaxira mi sëñ Babacar Sy di ñaan yàlla yokk leeram tan si barkeem di nuyu waa Baol TV ñëpp internet yëpp di nuyu waa Sénégal ñëpp di baal ak ñëpp di baal ak ñëpp di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26 foofu laa juddoo foofu laa màggee foofu laa yaroo lu ma am lépp waa parcelle la di sant fii ma dëkk muy waa Malika ñëpp bépp quartier boo xam ne Malika la nekk rek ma leen sant baax di leen gërëm. sëñ Mor tey su ma la doon laaj sëñ Mor ak làmb sëñ Mor ak làmb diggante sëñ Mor ak làmb lan la. waaw sëñ Mor ak làmb du dara mbëree mu wóolu rek am si ma cofeel am si ma yaakaar di ma ñaan loo may ñaanal waaye du dara. ñu gis saison bi passé preuve yi nga xamante ni sëñ Mor def na ko ci làmb saison bi ibbiwaat sëñ Mor ñëw ibbeeg saison moom victoire boo xamante ni yaakaar naa ne Sénégal gépp ñu ngi ko doon laam-laamee mu ñëw jël mbër boo xam ne ñëpp dañu ne dafa nekk ci difficulté mbër moo xam ne ñëpp dañ ko bàyyi sëñ Mor ñëw jël engagement ànd ak Ada Fass sëñ Mor risque boobu mu jël ci Ada Fass. waaw maa ngi sant suñu benn waay bu baax muy Abakara ndax moom moo tax ma xam Ada Fass suma xarit la suma nit la suma lépp la talib seen Tuubaa boobu Ada Fass tamit aba boole ñu mu nekk xale bu yaru mu jox ma cër lool am si ma cofeel lool ba pare wóolu ma lool ndax mbër dafa fiir mais mbër su demee ba jël lu mu gën a fonk jox la ko xam ne fu mu la teg kon Ada du ma def lu di ko sant ak di ko gërëm boobu mu njëkkee ñëw fii toog salle bi wax ne kon ndam da yàlla suñu borom moo ko yor te su ma ànd ak yow ànd ñëpp dañoo xam ne yow laa àndal te bu ñuy génn si esam ndam lañu fay génnee te yàlla suturaal nañu
kàttan ñu doole ñu ba ñu dugg si estaf si bismillah rahmaani rahim génn si alhamdulilah rabbil alamin génne fa ndam bu seddu bi sant suñu borom bu baax a baax a baax naa doomu aadama yi foo ñu xam benn affaire fii kenn nekk fi yàlla moo fi ne kenn mënul yàlla rek moo mën man ku ma xam-xam ne benn kat laa yor du ma wax mukk ñaari wax tey maa ngi yor ay mbër daaw ba ren ñuy am ay ndam du sama kattan du sama mën-mën du sama ñambaar du sama mën a ñaan yàlla rek moo may doolal di ma suturaal billaahi wallaahi wa taala bis dina ñëw ma ngeen mbër maa nag moom àdduna bi du gis tëg bët ñu duma ko daan ko te bu boobaa du ma déranger damay ànd ak moom këram taal sama moto njibis te du ma tee lekk du ma tee nelaw parce que ñun ay doomu adama lan duñ malaaka duñ dëmm duñ jinne du dox bu samaan nit kas lan ñuy tàllee suñu loxo suñu borom di ko ñaan ñeneen tam ñu ñuy tàllee suñu loxo suñu borom di ko ñaan du nekku nekk saa yu ñaan rek yàlla dañoo war a may man damaa yàqal fi mu ne nii ànd ak mbër esat ñu daan ko barki salaatul faatiha yow mii sëñ Mor billaahi wallaahi wa taala loolu est-ce que dina yomb ak sëñ Mor engagement bi nga xamante ni da koy jël ci mbër est-ce que loolu dina yomb waaw dina yomb parce que ñun ay jaam na rek ay jaam yu xew mënuñu dara yàlla rek moo mën nit ñi foofu ñu delloo si waat seen xel si yàlla suñu borom man duma wax doomu adama lu ñaaw duma def lu ñaaw képp ku xam si man lu ñaaw nga la sotti ma ko képp ku may xas baa nga may saaga nga la sotti ma ko billaay jégal naa ñëpp ñu gis sëñ Mor ak Ada Fass préparé Ada Fass mu war a bëre ji yomb na yomb na parce que góor yàlla la borom fit la borom jom la te ku bëgg lu muy def la ku xool Ada ni mu ñëwee nga xam ne waaj na bis bi ku xool ñu dugg si sa xam ne waaj na bis bi ba nu waxee boo wax bu mujj si jéew li ma wax sëñ Mor dama taxaw ne kii dama koy daan ne ma def nga lépp li nga waroon def dama taxaw ne ma jàpp daan ko ñibbi waaw loolu nag yaakaar ak cofeel mais préparé Ada Fass sëñ Mor combat Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Zoss amul benn instant bu ngeen toogee seen adversaire jekku leen ci lu mel ni ci wàllu mystique bi nga xamante ni yaa ngi ciy yëngu amul instant boo toogee nga xaw a ñàkk yaakaar ci combat déedéet man nag yàlla sutal ma damaa fort mentalement ba pare déstabiliser dama yóbbul loolu foofu doomu adama yi xam ko ay xas ak ay saag ak ay liiw ak ay leew ak yëpp garaaw man dama am staff bu mat ay kilifa yu nekk sama ginnaaw su ma waree waxal lii moytu lii bu jaar fii benn sama yaay Cheikh Tidiane maam Thier Alsane Bambou ñu mu ne may woo waxal lii moytul lii moytul lii moytul lii loolu nag su ko nit amee sant lay doon aw ma benn moment bu ma yaakaar ne Zoss dina daan Ada Fass amul benn moment bu ngeen toogee ne combat bi génn na suñu loxo déedéet jib ba combat bi taxee ba ko roog ardi daan Ada moom làmb ji mais ñu gis bañ ne suba la combat bi ay rumeur daw ñu ne Zoss dafa choqué dafa blessé amul instant yi ngeen toogee découragé ne ñun ñi liñ def ci làmb ji yëpp ba pare làmb ji yàqu gëmoon ngeen ni Zoss du bëre si waaw ndax jour boobu Ada Fass fi ne ba 2 heures du matin ba am heure bi da am waaw am na benn instant sax yàlla dogal na sama rongoñ génn waaw ndax damaa xool moo ko waraloon yin taj ci làmb ji Ada xam na man xam naa Abba xam na yàlla xam na ñu dem bëre Zoss jàpp ko dañ ko rek moo ñu dimbali ndax def na si alal ju bëree bëri perte na si temps bu bëri dem naa bu mutu moo ñaan kenn ndax combat bi rek ndax man du ma caaxaane bis nag waaw du ma caaxaane bis lu mu tuuti dama ko jox akam dama si def fulla def si fayda def si jom def si ngor ba suñu borom ñoo ko dogalam parce que dañoo gis sëñ Mor ànd nag Ada Fass fu ne signature bu njëkk ba 2S signature bi mujj bi ñu defoon fi nga xamante ni mooy 6S ñu gisaat ko ci open press engagement bi sëñ Mor di am ci ay mbërëm rawatina ki nga xamante ni mooy Ada Fass waaw li ma wax rek yaakaar la Ada buñu demee ba cool yu bari ñëpp ne Ada amatul ngeem Ada Zoss da koy daan man ko Ada mu ne man ko leen rek laa soxla ci yow nekk ma ci entraînement rek ñi si nga bàyyi ma gérer ko ñu xool mooy mu am yar lool nangu lu ma lool du dugg si leen lu ma wóol du def del lu ma wóol te saa yu mu ko woowee jot ko loolu yombul mais ba bañ ne Zoss blessé na nan la def sëñ Mor ñu ne suba lay bëre Zoss blessé ak li ngeen def ci làmb ji yëpp jamono jooju nan la def waaw ko xam waxuma la mbër rek lu ñuy préparé ak entraînement mais ko xam sëriñ nga xam semaine la moom nelawam jeex na dootul nelaw ñu jot ay coono yu métti mais islam ñëw ba dernier moment dernier réglage yu mujj yi ñu nu Zoss blessé na amul jamono ju ngeen bàyyeekoo ne kon jaratul ñuy def dara
da ngeen a continuer di def. kon ne génne suñu sarax parce que guddi googu noonu ñu génne suñu sarax ban xëyee tamit lépp ñu waroon génne sarax génne nañ ko sarax lépp ñu waroon def nañ ko parce que man jot naa ne rek Zoss mbëru mag la te stratégie da koo tegee ñu ne même gis naa ba nga ko teg si sapeur bi mais taxul ma gëm 100% ni Zoss blessé na parce que moom it wax dëgg yàlla suñu waxantee dëgg rek xam ne fonkoon na bis bi te bëggoon na bis bi waaw ndax liggéey na si côté doole côté physique côté ñaan ku xool Zoss ko xam ne ina ñaan xëy na yàlla mënu ak lu mu di xew Ada Fass mooy am ndam. ngeen ñëw ci stade bi toog lu yàgg Zoss yegsiwul jamono jooju seen xel xawut a ñaaw. non boobu gëm naa ne dina ñëw si stade parce que gis naa ko si YouTube bi mu génn bundi ko di sangoo ay galaajam ma xam ne ko mi ngi si préparation dina ñëw. mais waaw amul benn instant man ba may dugg si stade bi man wóoram ak lu munti xew Ada du génn si stade bi ak defet. mais ñu gis keroog si Ada Fass fi mu def ci mukaayam raar na ñu gis mbër mu war a bëre grand combat def fa ci mukaayam loolu sëñ Mor moo ko choisir mbër mee ko choisir wala CNG bi ñoo ko choisir. déedéet CNG du choisir loolu CNG danaan la kii moom A kii moom B rek après ku ne yaa xool fu ne nga teg sa cumukaay ñu ko foo leen sentir teg cumukaay bi teg ko foofu rek benn combat mën na ñëw ñu teg ko fenn waaw mais Ada moom nañ jàpp ne prochain combat ak prochain adversaire am dina gisal lu gën a doy waar que lu mu indi korop. macha allah mais dafa mel ni daa am lu leen di wax ni kii lay teg ci mukaayam fee lay teg ci mukaayam mais keroog Ada Fass ba kii Zoss ba muy dugg si yaakaar naa romb na ki nga xamante ni mooy ci mukaayu Ada Fass ñu dégg ay rumeur ni Zoss ba muy dugg si dañ ko dóor weñ ci épaule sëñ Mor est-ce que bàyyi na xel ci loolu ba Zoss di dugg si gars yi dóor ko weñ. waaw loolu nag man wax dëgg yàlla barke Salaatu Faale barke sëñ Babacar sama turaay baam rek laay waxee Zoss ba muy dugg si man maa taxaw si kanamu gars yi ñu leen yéen ñëpp taxaw leen bu kenn yëg ci weñ taxaw leen ngeen xool ngeen seetaan bu leen fi coow bu leen xuloo bu leen saaga ku leen fekk ki saaga leen sax bu leen ko faale Zoss nag bu muy dugg yéen journalistes yi yéen a ngi foon yéen a jël seen caméra su fekkee weñ jóge na fu nekkoon ñun dem fekk moom fu mu ne yàlla bu Ada Fass amati ndam mbër bu ma yëgu sax yàlla na daanu loolu moom gis ma ko xam nag si biir jéem bi la wala si porte entrée bi lay waxee xam mais bu dee si porte principal pour dugg si arène nationale bi foofu moom dara xew fa ndax maa ngi taxaw gis ma fa dara waaw mais seere Ada Fass yomb na. waaw yomb na ndax li may wax toujours rek muy Modou Lo muy Balla Gaye muy Ama Baldé waruñu ëpp fu la ñun ndax waruñu ëpp fu la mooy ñoom seen métier la nekk ñun nekk suñu métier ñoom ñu ñuy soxla ñun ñu ñuy soxlante kon tey kenn ku si ne da ngay def li arrangé sa morom Ada Fass xale la nekk si yoon te loogul fu muy amee bay ñàkk teg la ne ay ndam bëre benn ko ma am defee cool yu bari c'est normal nit ki nag booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom si dëgg man du ma ànd ak kenn si ay caaxaan si ay naafeq si ay yëfu ay bëgg lu la neex ku ko yaakaar si man nga dem toog nga seet kenn ku la ñaanal soo ñëwee sama sas na dama lay wax li nga xam ne mooy li ma arrangé ak li la arrangé yow teg la si ay code yu baax ak conditions yu baax soo ko gëmee jaar loolu bu soob suñu borom ñu def la champion. ñu gis Ada Fass ay combat yu njëkk am na ñeneen ñu mu daan àndal tey ñu ñëw gis ñeneen ñu bees ñu ci mel ni yow sëñ Mor nga nekk ci ginnaawam gunge ko loolu noonu Ada Fass changé ki nga xamante ne ñoom la doon àndal nga ñëw charge bi nan la def ci sëñ Mor. waaw loolu gën a tax ñu def si lépp li ñu si waroon def loolu tax ñu gën a dugg si combat bi parce que yaakaar dafa fort Ada am na ñu doon àndal avant ñun ñooñu yoroon léppam waaye papa ak doom ak yaay dañu nekk sax coo am ku ne écarté wu dee taqale leen taqale leen xëy nag ñoom seen biir am na malentendu ñu séparé wu mais yéene wuñu leen woon loolu waaw ñun bu ñu soññ sax ne rek àdduna day rafet parce que Ada mooy ñoom ñooy Ada parce que tey Ada su ne ba rek Ada c'est grâce à ñooñu kon tey lu mu def tamit ñu ngi ñaan rek yàlla defaat jàmm ak li gën si ñoom. mais ñu gis sëñ Mor buy gunge mbër su raw comme keroog Ada Fass gis nañ yéen ñaar ci géew bi nga def li ngay def taxaw wax ak moom joxoñ ko moment boobu sëñ Mor lan la doon wax ak Ada Fass. waaw li ma leen wax ak moom mooy def nañ li ñu war a def lépp li ñu waroon ñaan yàlla yëpp ñaan nañ ko yàlla li nga waroon liggéey yëpp liggéey nga ko xoolal tey li fi ne si mbooloo ñëpp nekk si ginnaaw te yaa fi indi jëlal sa temps bul yàqamti yàlla tey yow la faral lu mu xewee am ndam foo ko jàppee nji bi mu ne ma jeex na demal taxaw ma daan ko. mu bëree ki nga xamante ni mooy Zoss yàlla may ko ndam rumeur yi nag ñëpp ne Ada Fass Gouye Gui Ada Fass Gouye Gui sëñ Mor lan la wax ci combat boobu pare na pour Ada Fass ak Gouye Gui wala pare gu. waaw Ada Fass xëy la nekk ci yoonam di dem Gouye Gui di mbër bu mag am fi tax san bu ne ñoom ñaar lamb boole leen. lamb boole na Ada Fass ak Gouye Gui. garab si kaw lay fekkante. sëñ Mor dina digal Ada Fass mu jël Gouye Gui. bu baax xëy la. ah day génn réew mi dem entraîné ji. mais Gouye Gui nekk gaynde goo xam ne mer la fanaanoo ku ne xam na ni gaynde gu gaañu la te démb jël nañ ko mu ne bàyyiwul tollagul fu muy waxee xale bàyyi naa la ak yàlla
te dafa bëgg suy bëreeg ku ci mel ni Ada Fass arbitre may leen 5 minutes yoo xamante ni dañ koy xeex du am songante du am jàppante du am dara est-ce que loolu du dina baax ci Ada. waaw Ada li ñuy wax rek Ada xëy la 97 95 kooku judoogul sax doole ji moom mën na am di ko fopp te day génn entraîné ji xam na lii daan guy gi doole kese. doole mooy daan guy. amul leen parce que guy ku ko bëgg daan foo nga liggéey parce que moom dafa liggéey lam musique si la bokk mais mbëri foo ñu entraîné ji ñaan ci la bokk mais mbëri foo ñu dem entraîné ba pare su koy wuti ñaan mais su fekkee tey loo am ñaan te moo entraînement su ñu la jàppee laa mu jeex waaw man bépp mbër bu ñu si mën di ma ñaan dama naan la may entraîné ba pare soo paree nga ñëw ñu liggéey loolu am benn problème mais pare nañ pour bëre guy gi pare ngeen pour bëre guy pare nañ macha allah bu avance bi ñëwoon tey sëñ Mor jël ko. ah combat boobu day taxaw day taxaw day taxaw kay waaw lii day taxaw sëñ Mor wax nga lu garaaw combat Ada Fass guy gi rek. waaw combat bu neex lay nekk nag arène nationale fii. waaw ñaari gaynde leen guy gi moom koo xam ne bisam du yomb jàmbaar la gaynde la waaw guy gi moom àdduna yëpp xam nañ loolu ci moom ñu ngi ñaan yàlla rek combat bu taxaw yàlla may ndam Ada Fass mais ñu jubaat yeneen bis yoo xam ne coow li bari na ci lool te fi mu ne ni jamono ji moom yaakaar naa ku ne lamb na sëñ Mor ñu jub la 5 novembre combat bu war a dox ci diggante Ada Fass kii Ama Baldé ak Modou Lo combat bi bëri coow lool sëñ Mor tey lan la ñu mën a wax ci combat wu ñaari xale yooyu. waaw Modou Lo Ama Baldé moom li ma si woon wax yëpp wax naa ko si combat boo xam ne jigéen na presque 5 ans si wax nañ ko si coow li bari na xam nga mais tey man ku ma def lu kilifa ma def sama bopp kilifa dépasse naa fu may taxee di wax si leen ñu di ma saagal ñu di ma xaas ndax nag yàlla mooy maye te ku nekk cër bu suñu borom defal li ñuy ñaan di si am ndam duñu ko ndamoo li ma la waxoon sànq bis dina ñëw bi laa ñu jàpp mbër duma ko te maa ngi koy bàyyi xel bu baax maa ngi koy sóor bu baax aw ma si benn sikk sàkka ni dinaa yóbbu mbër stade ñu jàpp ko duma ko daan ko maa nag moom jib si àdduna bi yëpp di si teg seen bët kon nit ñi foofu ñu bàyyi xel ñun duñu yàlla ay doomu adama képp lan mais bu ñu bëggee jël rek si ndam ñu ñuy am ñi bëgg ñu si def ay noonu day metti ku may sa bopp doo jub ñun may ñu suñu bopp saa ñu amee bis nag àdduna yëpp dañu xam ne am nañ bis ndax bu ñëwee esa bi àdduna yëpp xam ne ñu caaxaan ñu dañuy waaj bépp mbër bu lekk xaalisam duñu caaxaan bépp mbër moom waxtaan nañ ak moom bu juboo duñu caaxaan sa bis dañ si def fulla def si fayda def si jom tal loxo suñu borom ñaanal la ndam suñu demee nag safan am suñu xam ne loolu la mais Modou Lo Ama Baldé man dootuma si waxati dootoo ci waxati amul benn mbër boo xamante ni contacté na sëñ Mor pour mu jàppale ko ci combat boobu ci ñaan mbër si bis boobu mais Modou Lo Ama Baldé dootuma si waxati dina am mbër boo xamante ni da nga ko ciy ñaanal mais Modou Lo Ama Baldé dootuma si waxati dootoo ci waxati mais mun nañoo xaar sëñ Mor ñëw indi Ama wala mu indi Modou Lo insha allahu rabbi waaw combat Modou Lo Ama moom bàyyi ma ak ko waaw nga aj ko mais ñu jëm ci Tapha Tine Eumeu Sène xanaa boobu moom di ñaam loo ñu ci ñamal waaw Tapha Tine Eumeu Sène tamit bàyyi ma def si kot waaw parce que am naa yaakaar ni yàlla mën na maa sutal ma ñaan si benn mbër bàyyi ma def si kot mais dañuy taxawaat ci Modou Lo Ama sëñ Mor faaw nga ñamal ñu ci Modou Lo Ama am na mbër boo xam ne yaa ngi waxtaan ak moom pour ñaanal ko ci sori ngeen ci waxtaan yéen ñaar dinaa si ñaanal mbër bu soobee yàlla mais comme que àdduna dafa doy waar te man gone bu ma tooñee dama koy tëb duma bàyyam barke Cheikhou Tidiane gone bu la tooñee dama koy tëb duma bàyyam moo xam ne duma moroom ñaari mbëri daa am mbër bu la ci tooñ du ñaari mbëri sax du seen entourage tamit mais ay gone yu ndaw yu toog seen kër jox si sama tur leen neex te xaw ma leen sax xëy na coow leen bëgg wala promotion mais man li ma am salaam dama ko liggéey ay wax rek may ma ko làmb du ma si gan ñaan du ma si gan métier boo def 20 ans doo si gan yàlla sutural na ma lépp lu ñaan ko dem am naa ko am naa kër am naa oto yàlla sutural ma yor naa tuddi weccet kon lan laay nam wala lan moo tax may tëb di dara wala lan moo tax may neexal doomu aadama du ma ko def gone daal su ma tooñee dinaa ko tëb du ma bàyyi ma xam du ma moroomam xaayaan ku dégg séeréer yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Mor mu Serigne Babacar Sy wax na ko ci combat bi nga xamante ni jóge nañ ci diggante Ada Fass ak Zos dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ci Ama Baldé ak Modou Lo nan ko xaar dina am koo xamante ni yaakaar naa ni sëñ Mor dina wàcceek moom arène nationale sëñ Mor ci nawetaan yi yaakaar naa jamono ji ah waaw nawetaan te même chose man li may wax rek làmb mu suul sama métier rek mais man li may ñaan làmb si gën a tuuti lamb ci gën a tuuti barke salaatu faatiha ak li ngay def ci lamb yëpp bilaay làmb si gën a tuuti am loo xam ne du cëru doomu aadama nam suñu borom la
am na loo xam ne yàlla suñu borom moo ko namm ci man du mën maa ko namal sama bopp wala man maa ko sàkku sama bopp bu mënoon sàkku sama bopp te mën naa sàkku sama bopp nekk leneen lu bokk ay nekk ay ñaankat parce que Sénégal fii ñëpp xam nañ ñaan dafay metti parce que tey nit ñi dañoo jël ñaan jàppee ko caaxaan ku jug ne ma ñaankat la ku jug def lu la neex ku mu jug saaga ku la neex mais man yooyu yëpp yëngalu ma li may liggéey laa wax làmb mus gën a ndaw te benn jamono la rek dama koy bàyyi léegi parce que amatuma sax jotam muy làmb barke saa tuuti faatee def fekk ni ñi may ñaan loo xamoo ñu ma leen di def te dañuy bëgg ma ànd ak ñoom esat man de damaa dem ba léegi su ma nee tëll ñu ne ma borom jàllaabe bu xonk baa nga waaw moo tax man la gars yi bu ñu ko gisee tiit léegi rek mu jeex léegi dootuma dem si làmb mbër bu may ñaan sama kër laay toog waaw parce que tamit lan lay def si làmb marqué naa sama apprenti dëgg la àdduna yëpp xam nañ ma si def naa su ma si waroon def yàlla sutal na ma si kon léegi ma tegee ko ne kon ne si benn yoon incha allah sëñ Mor bu amoon tey lu muy wax waa làmb message bu muy lancé ci làmb ji lan la leen wax waaw ñu gën a tappaat xol yi rek moytu waxante lu ñaaw amul njariñ tey su ma lay xel ñaaw tey damay am bànneex nga ñëw sama kër damay am naqar nga mu sama kër te suñu waxante lu ñaaw ëllëg nan ñu mën a xoolante ay bët ñun ñaankat yi surtout nan defaraat métier bi mbër yi defaraat métier bi amateur yi defaraat métier bi ndax ñu ñëpp kenn mënul dem bàyyi sa morom mbër mënul dem bàyyi ñaankat mbër mënul dem bàyyi supporter promoteur mënul dem bàyyi mbër kon nan bokk ndey bokk bàyyi journaliste yi mu ñoo dem bàyyi mbër yi sëriñ si mu ñoo dem bàyyi journaliste yi kon ñu ñëpp nan bokk ndey bokk bàyyi ci yénte jàmm man xam ne moom sutal du mën a ñaan du dara xol bu laab sama xol bi yéene ma si benn doomu adama lu ñaaw man damay toog si télé seetaan billaahi wallaahi wa taala gis mbër ànd ak benn sëriñ ma xool xamee ne may ñaan mbër pour mu am ndam ndax sëriñ boobu am ndam barke salaatul faatiha waaw kon man lépp lu may def du ma ko def ak xol bu bon wala kenn musul dégg ma wax doomu adama lu ñaaw te du ma ko wax ba may faat day bokk bàyyi violence bañu am ñaaw bu ndaw nag coole mën naa bari mais sama doom la ñaa bu ndaw men bi ñaa bu ndaw l'adversaire de Bour Sine sama doom la illallah yàlla defal ko ndam ñaa bu ndaw ñaa bu ndaw bu ikir waalo coole mën naa bari ku ne naa ñaa mais ñaa sama doom la la ilaha illallah comme mën nañoo xaar sëñ Mor mu indi ñaa bu ndaw am mën na xaar mu ñaa bu ndaw man maa ngi ñaa bu ndaw la nga ñu mën a wax ci ñamal ci combat am ak Bour Sine du ma si wax dara lu sama doom la rek loolu di ko ñaal ndam maa ngi ñaan duñ tey te dund tax man dund naa la su ma booleeg xar sax ma tey xar mi ndax nit ku baax la nit ku ma yëg la nit ku ma fonk la ñaamu na lu mu nekk mar yëpp amul bis bu dul déggante te yemul si loolu rek day jël ay doomu adama di ko booleeg man ba fii mu ne ba mu njibisee day jël ay doomu adama di ko ba mu njibisee ñëw na seesi ma kon yëg-yëg ak kóllëre foofu la mën a yem am na combat bu metti Bour Sine xeex combat bu rëy bu koy xaar ñaa xale la instant amatul benn combat boobu dañu day yomb ci moom ñu ngi koy sant rek mooy mu ne si lu mu war a nekk muy entraînement boo mee bis ñu ñaan ko yàlla yàlla may ko ndam bu seddu guy te incha allah am na njot la dina am ndam bu seddu guy ñu koy ñaan yàlla baax sëñ Mor li muy tàggatoo sant ñëpp waaw xam nga làmb daf fiir ku nekk li nga yaakaar mais làmb am na sa ñoom dañuy ñëw gunge rek am na sa ñoom di maanaam dañuy bëgg jaay seen image combat Ada Fass bi barke salaatu fade sëriñ sëpp sama gànnaar leen bootewul ñëppay daw di ma ñëw naan ma sëñ mi combat bi ni muy demee ñu àndoon ak Ada Fass barke salaatul fade sama bakkan njaboot na sëriñ soom dañ may woo sax instant ñëw ba si man te ñoo ànd ak Ada Fass de combat bi ni muy demee mais ba combat bi jeex gis nañ ku ne génn di wax làmb moo demee noonu rek mais alxuraan ak kii bu ñuul ànd na waaw xam nga Sénégal moom wax fi daa métti daal ku nekk nag li yàlla def see ku nekk ni ngay ñaanee mais am na làmb daal kurus a koy gañee gis nañ ni sëñ Mor fonk na sarax lool kurus ak sarax ak xam rawaanu arène nationale rawaanu arène nationale fii xamoo ko si ay gàcc ngay dëkk te man dama ragal gàcc waaw loolu dara loolu yëpp dëgg la mu la wax waaw loolu dara loolu yëpp mooy yàlla rek yàlla lu muy maye loolu si gën a ndaw yàlla lu muy maye
si gën a ndaw. sëñ Mor day gis jëli bi avant muy ñëw ci làmb ji day gis ni mbër mi fii lay daanoo avant muy ñëw ci làmb ji. mbër bu ma àndal wax naa la nooy daanee. avant muy ñëw. barke salaatul faatiha te bu du ma yem sax bu ñu jugatee si jéem ma confirmé la ko. moo tax aada firi keroog di fecc rek. mbër bu ma àndal alors wax naa la waaj ñu muy daanoo te bu ñu duggee ba si digg jéem mën la fii lay daanoo te nii lay daanoo. macha allah loolu du mën a ñaan may suñu borom la jagle suñu borom la. nekkul lu may ndamoo du man yàlla la. macha allah am loom doomu adama saa yu si gisee boppam rek du moom xoolaatal li nga àndal ñaan du dara maa ngi sant nag sama nit ñëpp ku si mel ne waaw da ci jolli sëru rabar ci jàllaabe bi. waaw léegi xam nga rek cool yi daa bari te sama bis ñëpp koy xaar te ñëpp yamuñu am na ñoo xam tey bu ñu soñoon suba mooy mbër mu daan ko luñ si gañe soxor googu jaaxal na ma de. duñ si gañe dara duñ si am dara ndax lan comme que sëñ Mor mi ngi di am dam rek bëgg nañ tey mu am démb rek maa ngi koy wax nabi naa ko su ma soñoon ngeen mbër mu daan ko fi mu ne nii barki salaatul faatiha léegi rek wax nga ko ci émission bi. am na ñoo xam sama defe rek lañ bëgg mais loolu dara fii yàlla rek mooy fi ne man dama am ñaan waajur de man dama tarbi sama yaay naar barke salaatul faatiha sama yaay mooy sama sëriñ ginnaaw bu ma toppee sëñ Babacar ba pare toppatuma kenn riddal laay fi riddal waalidayni soo bëggee am ngërëmu yàlla am na ngërëmu waajur sama yaay mi ngi fii sama kër sama papa mi ngi fii sama kër saa yu ma waajalee mbër bay dem esat sama loxo laa ko taal mun ma xoolal photo bi ma xool photo mun ma dem am ndam ñëwaat kon nan bàyyi soxor amul njariñ naar samay combat looloo tax bi gën a metti mujj ma sama adversaire kase am na ñuy bëri ñoo xam dañuy xeex pour ma daanu amuñu si dara gañu si dara am na tamit ñu bëri moom saa yu ma gisee rek ñu ngi taxaw taal seen loxo di ñaanal sëñ Mor yàlla na ko yàlla may ndam kon àdduna amul solo maa ngi sant Cheikh Tidiane bu baax di sant sëñ Jibi doomu baab lay caw la ku ma bëgg ku ma sopp Bambo la solution Alassane Thierno Maabdou Dip France Nabi naa réew di la sant bu baax di sant journaliste yëpp gars yi dañoo am si ma yéene bu ma gisee esat ñëpp ma yéene ndam waaw bëgg naa daal bu baax a baax di sant waa Malika ñëpp d'accord aada bu fi ñëw Malika gi fàq ñëw waaw ko loolu rek bànneex la daal voilà am na solo. jaajëf kontaan nañ gars yi gis ngeen loolu la leen indiloon ñun ak sëñ Mor di gërëm sama caméraman Badou Faye ah di gërëm Nabi borom lamb diaspora borom Malika borom dëkk bi le grand photographe photo yi leer lay photo gars yi di leen ko envoyé ku bëgg photo bu rafet bu leer gisal Nabi di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan